Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. يا من بأمضاره تاتني البصر يا مصطفى يا رسول الله يا بزر يا من بأمضاره تاتني البصر يا مصطفى يا رسول الله يا بزر صلى عليك بتسليم بلا عدد باق قديم له الأشياء والقدر يا منتقى يا رئيس الأكرمين معا يا من بأمضاه عن انتفى الكدر صلى عليك بتسليم بلا نفد من لا شريك له والاسم مقتدر يا مجتبى يا إمام المرسلين معا يا من لقلمتي ما يستبتدر صلى عليك بتسليم بلا كدر من جاد لي بك في الدارين يا بصر صلى عليك بتسليم بلا كدر من جاد لي بك في الدارين يا بصر Sëriñ Fallu war nga réew mi xar baax tanga léegi nuy taax doomi Bamba yaa baax gor nga doo xawaare Sëriñ Fallu ni nga fonke Rabba ni nga def yonen ba ni nga soppe Seex Bamba gor nga doo xawaare Sëriñ Fallu ni nga fonke Rabba ni nga def yonen ba ni nga soppe Seex Bamba gor nga doo xawaare Sëriñ Fallu Sidi Fallu Mbàkke sibti Balla Mbàkke leeralan nga Mbàkke tax nga nuy xawaar. jërë ngeen jëf sunu mbokk yi nuy seetaan ak di nu déglu bu ngeen déggee loolu xam ne ñi ngi jëm ci bis bu màgg bu tedd ci ndigalul xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam lool te mu ànd ak wér. waaye ci tedd ngay sëriñ Abo Baraka Mbacké mi toogaayu Cheikh Mamadou Fadal donc fii ci kanam sang bu tedd bii nga xam ne moom la ñuy xoolee Cheikh Mamadou Fadal ci gox bi nu nekk di Soxna Waalo Mbacké. balay sa yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér tey nag ñu teew ci kanamam ngir woote bis boo xam ne yàgg nañu koo woote mooy bis bu ñuy fàttali koo ko ñaanal sunu sang bu tedd ba Cheikh Mamadou Fadal Mbacké yàlla na sunu borom yóbbu ñu ci ak jàmm ñu jàpp ko fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février bii ñu nekk di le 17 février incha allahu rabbi ci kaw loolu noo ngi toog ak sang yu baax yi nga xam ne ñoo war a woote ci turu soxna si kàddu gu njëkk gi daanu ko bàyyee alaaji Cheikh Mbaye Diouf ñëpp xam ko digganteem ak soxna Waalo bu ko defee mu yëkkati ay bayit xasaayit waaye taggal ñu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ñu ubbee ko jotaay bi bu dafa bàyyi ko daanu jébbal kàddu gi Serigne Bassirou Diba mi nga xamee ne moom it kenn la ci soppee Cheikh Mamadou Fadal yi mu wax ñu lenn ci dundu sang bu tedd boobu Cheikh Mamadou Fadal bu paree daal di soññee ñi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi nga xam ne dañ koy waajale li nga xam ne moo di màggalu Kazu Rajab bu nu fa bàyyi ko daal di koy jox sunu yaay soxna Faat Fall bi nga xamee ne mooy wax ci turu ki nga xam ne moo jiite daayira bi ci soxna yi di sunu yaay soxna Aminata Lo bu nu fa bàyyi ko daal di jox nag jëwrin Pape Diop mi nga xamee ne léppam waajal Kazu Rajab la jëwrin Pape Diop mi nga xam ne moom la sunu borom teg tey ci bopp ñi nga xamee ne ñoo di daayira soppee soxna Waalo Mbacké bu ko defee mu daal soññee ci wàllu organisation bi loolu daal mbokk yi mooy li nga xamee ne fas yéenu yéen a ànd ak yéen ngir waajale ko màggalu Kazu Rajab di ko def ci kanam sang bu tedd bii di soxna Waalo Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal. ginnaaw nuyoo bi nag ak ziar bi xëy na dañuy bañ a guddal rek ngir bis biñ dëgmal bisub Kazu Rajab bis boo xam ne si nii bisub taarix la ci lislaam waaye bisub taarix la ci yoonu murit soxna si nag di fàttaliku bisu wéy juróom ba Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne si Serigne Touba dafa ne woon feneen fu mu feeñoon fu du sama ëtt bi dina bëri tànk ndax jagle ga ak laabir ga
ak nite ga ak yërmande ja looloo war a soxna di woote ci bis bi di woo képp ko xam ne wëllëreem nga mbaa ab taalibeem nga nekk ci dëkk bi mbaa bitim réew foo mën di nekk tey dégg suñu kàddu soxna sa mi ngi lay woo ci bisub Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke bi mu amal fii ci kër gi ci ndigalu sëñ Abou Baraka mu jël ndigal Cheikh Mouhamadou Fadal mu jël ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax ne bis bi nag bis bu màgg la ndax xam ngeen ci lislaam rek guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci la ku tedd gi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam rañaane woon jóge woon Makkatal Mukarrama dem baytul maqdis jóge baytul maqdis suñu borom yéege ko ba ci almalul ahla ndax loolu lu taarix lu alquran netti la ñëw na ci ay borom yu wuute ci subhaana lasi asra bi habdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alasi barakna hawlahu li nurihi min ayatina wa najmi isa hawa ma dalla saahibak wa ma xawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul xuwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil ahla summa danna fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna daane ko loolu rek lu matoon a màggal la waaye sunu borom nag mooy xool lu ko neex mu def ko jaamam mooy xool lu ko neex teraanga joo neex mu terale ko Cheikh Mouhamadou Fadal ci guddi googu ci la feeñ jamono muy guddi gu màgg di guddi gu sell ba mu feeñee jamono yi nag comme ni ñu ko wax sànq mooy sëñ ji waxoon ne dafa am ci moom yaakaar waxoon ne feneen fu mu feeñoon fu sama ëtt bi dinaa bëri ay tànk ndax lu sunu borom def ci moom ndax innal fadla bi yadillahi yuuti man yashaa wallaahu zul fadli azim sëñ Fallou nag dundam gépp da ko liggéeyal lislaam liggéeyal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye liggéeyal ko réew mi di Sénégal ndax lam na ko ne maay Sénégal loolu lu wér la mooy Sénégal waaye lii njëkkee rek mooy ci liggéey bi liggéeyal lislaam mooy bind lu mat lu ëpp ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett yoo xam ci loxoom la ko bindee jébbal ko Serigne Touba am na ci kaamil wax bi nga ko bindee ba ni ko sëriñ bi njaareem bi ko sëriñ bi ubbee dafa bëgg lool ndax mbind mu rafet te jaar yoon lool sëriñ bëkki lool mu toog ab biir sëriñ bi ne ko day sunu borom subhanahu wa taala nee na dafa bëgg ab kaamil mu ne ko sunu borom moo bëgg ab kaamil mu ne ko moom de su ko bëggee dama ko koy jaay yow nag mën naa la ko jox addiya ndax ba sëñ Tuubaa woowee sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moustapha ak Cheikh Mor Roqee Boussa ak sëñ Massamba wax leen li fi nekk lu ñuy jaayante la waaye du lu ñuy maye wala lu doom di jël ci baayam ndax inna lasina yubayi'unaka innama yubayi'una yadullahi fawqa aydihim alxuraan la mooy nit ki bu jaayante li muy jaayante diggam waroon na ko jaayante loolu nag ba mu ko waxee sëñ Fall dafa ne woon biitu nubuwwati bil irada jaay naa sama njural gi ma jural jënde ko ak taalibe te bi ma ko jëndee ba pare tamit ba nga jox ma njëg gi jëlaat naa ko def ko addiya moo la kaamil yooyu mu bindal sëñ Tuubaa bi da ko def addiya waaye bi nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala moo wax sëriñ bi ne ko daa bëgg ab kaamil sëñ Fall ne ko moom de su bëggee dama koy jaay su bëggee kaamil dama koy jaay mën naa ko jox addiya mu ne ko loo koy jaayee mu ne ko naa bàyyi ba ma bind ko ba mu pare ba mu bëgg ko ma doo ko wax li ma koy jaayee bi sëriñ Fallou taxawalee kaamil ba bind ko ba àgg mu ne ko jaay Sëriñ Tuubaa mu won ko mu ne ko xaaram laa sama borom ba xam ni mu bëggoon mel na ko bi mu xoolee kaamil bu ne ko waa nee da bëgg na ko luy njëg gi mu ne ko damaa bëgg nga defal ma ci tawfeex waaye képp koo xam ne sukk na jébbalu mbaa mu xal mbaa mu dégg sa tur rek boo léegi yomal xiyaam bu mu dégg sa riim sawara kan loolu damaa jàpp ne bis bi moom dañuy fay si bor waaye du bis bu ñuy wootee ngir dara waaye loolu ku ñu ko defal ndax sawar ab jaam la àjjana ab jaam la yàlla moo bind jaam ñi lu nekk moom lu ne tere nga waaye nag yàlla mooy maye ndax sëñ Fall moom li ñuy wax ne ñëpp am ay sëriñ waaye ku jàq moom ngay woo loolu moom lu wér la lu wér lu ñu mën a seede la kon loolu ku ñu ko defal yaakaar naa bisam waruñoo xaar sax kuñ ci woo ñoo waroon bis boo xam ne dañ koy sant sëñ Fallou waaye ginnaaw njabootam taxawal nañu bis boobu ni nga ko waxee ci taarix muy dëpp ak bis bi nga xam ne ci la yom sallam rañaane woon mu feeñ ci jamono ñu koy dundal lu am solo la soxna si mi ngi ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñuy ñaanal soxna Waalo mi nga xam ne moo waral jotaay bi di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp képp ku ne ci saal bi maa ngi lay nuyu di la siyaare di la balu àq te di la baal àq di soññ sama bopp di soññ ñëpp di wax ni nag soxna Waalo mii mënuñu koo fay ndax lii ñu am nañu ko bëgg te amuñu ko dëkk ak doomu sëñ Fallou ñëpp a ko bëgg waaye ñëpp mënuñu koo am ba loolu jàllee nag ñuy woo mbokki taalibe yëpp dëkkandoo yeeg am di jàmm yeeg xarit yeeg mbokk yeeg ñëpp ñoo ngi leen di woo yàlla nañ ci dugg ak bisimilah rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin di sant ñëpp di gërëm ñëpp. xanaa dañuy wax rek jëmale ci organisation bi waaw maanaam comme ni ñu koy waxee rek ci wàllu waañ wi dañ ciy soññaat suñu ay Aminata Lo ñu xam ne moom mooy jëwriñu soppe soxna Waalo yi ak jëwriñ Daawda Jéy yi nga xam ne moom mooy jëwriñu waañ wi ci wàllu góor yàlla yi ak jëwriñ Njaga Njaay yi nga xam ne ñoom ñaar ñoo seq waañ wi ci wàllu góor yàlla yi moom rek bu ñu leen tuddee rek day mën a
matale lépp. tey di soññaat ñi xam ne yàlla dogal na ñoom ñoo di organisation bâche bi ku ci mel ni Serigne Dame Gueye moom mi xam ne moo yor wàllu organisation bi ci bâche bi ak ci wàllu installation yi yëpp moom it ñu ngi ko ciy soññ mu xam ne da ko gën a def jitte bu baax a baax a baax ak tamit di gën a soññaat tamit ñi nga xam ne ñoo yor waa décoru bâche beeg yëpp rek ñu gën ci bàyyiwaat xel bu baax a baax daal waaw ñu xam ne daal képp koo xam ne rek ñëw nga ci bâche bi am na ñoo xam ne tey dinañ la fa teg ñoo xam ne tey bu ñu ñëwee rek fu ñu ne la toogal fi rek nga xam ne tey ñoom dañ ci am ndigal daal kon gi ñu lañ koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax daal di ci soñ ñëpp rek ñu xam ne bisub sëriñ Fallou la lépp lu no ca waaye feeñe rek noonu nga cey jariñoo waaw kon mbirum sëriñ bi la kon mbirum sëriñ bi nag moom amul ay fii lay commencé wala fii lay am déedéet amul loolu jàppal ne noo fa jëfee rek waaw noonu nga cey amee waaw ndax sëriñ Touba da ko wax nee na moom ndax li nga man moom loo man la rek waaw boo jëfee loo man moom loo man la waaye nit ki ab taalibe day natt ci day natt boppam ci sa sëriñ bi ni muy nattee boppam ci sëriñ bi nag mooy jëf loo mënul waaw ndax sëriñ Tuubaa ne ko jëf loo mënul ma defal la loola jomb waaw kon loolu tënk na lépp. ci programme bés bi ndax bëgg nañ incha allah bu ko suñu borom dogalee ci alxamis bi ci ngoon ay tàkkusaan ci la ziar soppey soxna Waalo yi di am ziar fii ci kër gi incha allah buñ julee tàkkusaan pare jàpp timis buñ xëyee ci bis bi nag ci lañu dugg ci programme bi ci njàngam alxuraan ak xasida ak ay salaatu ala nabi jablee ko sëriñ bi buñ demee ba tàkkusaan bu heure benn jotee dañ bernde bu tàkkusaan jotee nag ci lañ ci pause ba 20h bu 20h jotee tamit nag ci la tournée soxna Waalo yi war a amal seen ziar seen diggante soxna si bu loolu jàllee xam naa ba incha allah 0h tamit ñu continuer liggéey bi ak Serigne Cheikh Mbaye Diouf mi mooy ubbi liggéey bi bu yeggalee tamit nag ñu doo ko jox kuréel 18 safar ñoom ñu feeñal seen yéene ci guddi gi bu ñu jàllee incha allah danañ jox sëñ Abdou Lahad Dieng mooy conférence bi moo war waxtaan bis bi bu yeggalee moom it danañ jox kenn ku yor kàddu soxna si mu wax ci turu soxna si sant mbooloo mi saafante ñoom ñaanal leen bu ñu paree nag incha allah daa jox sëñ Cheikhouna Mbaj mu yeggali si guddi gi kon programme bi noonu lay tëg de képp ko déggal incha allah nga fexe jàllale ko ba ñëpp mën cee jot ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. jërë ngeen jëf mbokk yi woote baa ngi noonu muy màggalu Cheikh Mamadou Fadal le 17 février incha allahu rabbi fii ci kër Soxna Waalo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal mbokk yi nee woon naa leen Cheikh Mamadou Fadal Mbacke daa amuk fay Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ñemewul bor kon daal woote baa ngi noonu soxna saa ngi woo ñëpp ci këram gi nga xam ne moo nekk fii ci basi Cheikh Mamadou Mourtala Mbacke yàlla ñu sunu borom yóbboo ak jàmm kon daal ñoo ngi séntu ñëpp ni ko sëriñ Pape Diop waxee Cheikh Mamadou Bachir wax ko ci wàllu programme bi incha allahu rabbi noonu rek lay doxee sëriñ Cheikhouna Mbaj nag mooy ki nga xam ne mooy fanaane guddi gi ginnaaw ba sëriñ Cheikh Mbaye Diouf daal di ubbee kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.